internet info 2S TV dalal ak jàmm ci xibaar ñu wax ci lu soxal mbirum kii di Birahim Touré ci ay kàddu yoo xam ne nag yëkkati na ko moom nag mu doon ab taskatu xibaar mu ko doon jëmale ci Ousmane Sonko di xam ne nag Ousmane Sonko nag dafa am lu bëri loo xam ne nag mi ngi ci moom lu nekkul ci ay moromam moom dem sax ba di koy duppee l'absent le plus présent ci wàllum politique réewum Sénégal mu nekk nag loo xam ne nee na fësal nag fu ne ci ay stratégie yoo xam ne nag jógul di koy wone bés bu yàlla sàkk ci wàllum politique moom Birahim Touré nag dolli ci nii naam sax su fekkente ni ki nga xam ne nag moom mooy Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi waaye terewul nag bés bu yàlla sàkk nag lu ñu jóge di wax ci ay mbiram ndax nag dafa nekk loo xam ne moom Ousmane Sonko nag moom moo ko fi liggéey ci réewum Sénégal liggéey ko ba tax na rek ñëpp daal di ko bàyyi xel rawatina nag ndaw ñi nga xam ne nag ñoom ñoo fi nekk loolee nag moo waral ba kii di Ousmane Sonko moom Birahim Touré nag daal di xam ne dina yàgg lool waaye nag même bu fekkee ne mi ngi ci kaso bi duñu ko ndax nee na gannaaw vidéo bi mu amal nag ñu bëri ci askan gi ñu ngi doon samp ab laaj ci boobule vidéo ndax dafa bokk ci stratégie wala moom nag ci noonu la daal di sukkandiku rek ba àddu wax ci li nga xam ne nag moom mooy mbirum Ousmane Sonko ak tolluwaayu réew mi waaye itam dayo bi nga xam ne moom Ousmane Sonko daal dina ko am ci wàllu politique ci réewum Sénégal di leen di jaajëfal bu baax te di leen di wax ngeen abonné ci suñu chaîne info 2S TV ngir ngeen di wéy di am suñuy xibaar.